أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بوكي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تاني نيو بو كوريجي اكزرسيس ييغا خامتاني نيو خيوور نانكو سي لوسون بي نيو ويسو مي لوسون بي ندون جانغي حرف الجيم ييغا خامني موي 5e lettre alphabet arabe kon waxone joxewon nañ ay photo wala ay mots yu and ak seeni photo amna ci mots yo xamne amna harf jim amna mots yo xamne amuko ñu waxone ngeen indil ñu mots yi nga xamantene gis ngeen ba harf jim wax ñu tamit nan lañ commencer kon premier mot bi corriger won nañ ko kérok muy fa'run kon bo xolé bu baakha bax xamné fofu harfu jim biñ jangone neku fa bo delo tam xamné harfu jim gennu ci niñ ko liré kon fofu 0 comme niñ ko waxé wara kéro 0 bi mo fa nek batay 0 jim lañ am ci premier mot bi deuxième mot bi di jazarun bo xolé bu baakha baax xamné fofu harfu jim ñewna fa té bo délo tamit ni moko léré xamné tamit harfu jim ñewna kon yaang fa am jim mu nek première lettre mo bi ni kon fi ñi ngi am ben ja buñu masé ak fatha kon ben jim buñu masé ak fatha muy ben ja troisième mot bi di haqibatun haqibatun bu ngeen xolé bu baakha baax di ngeen gis ne fofu amul jim bu ngeen deglo ni mo ko li tammi xamne fofu amul jim amna lettre bu xawonuro jim mais difference ba moy bopa amul tombe te jim waxone ne de am tombe ju souf kon bi den nan 0 jim amuñu fi ben jim haqibatun moy firi sac jazarun comme niñ ko gisé moy firi carotte quatrième mot bi jarasun kon bu ngeen xolé ba xamné fofu harfu jim ma nga fa bu ngeen delo tamit ni moko ni xamné harfu jim tamit ngeen na mo tamit mu nek ci première position mot bi ni kon fofu tamit ñu am fa ben jim buñu masé ak fatha ok muy ben ja jarasun moy firi cloche 5e mot bi di khatamun kon bu ngeen deglo bu baax ak bu ngeen xolé xamné fofu jim ñewu fa amna harf bu fa nek bo xamantene xawna nu jim mais lako différencer jim mo jim wax nañ len ci souf lañ ko tombe ta harf bobu nono muy xabi ñu ko tombe ci kaw kon donte nu nañ ci niñ leen di bindé bokku ñu niñ leen di liré kha ak jim kon fi khatamun kon fi dañuy wax ne amuñu fi ben jim kon fi 0 lañuy def khatam moy firi bag 6e mot bi di jisrun kon bu ngeen xolé bu baakha baax dañ fa gis jim bu ngeen delo tamit ni moko leer dañ fa deg jim kon jim bi mo nek première lettre mo bi ni ñu am fa kon fi ben jim buñu masé ak kasra muy ji ben ji kon jisrun moy firi pont 7e mot bi laymunun kon bu ngeen xolé bu baax ci mot bi amul fa ben jim bu ngeen delo tamit du ngeen dégg ben jim kon fi ñi fi am tamit 0 jim laymun moy fi limon 5e wala 8e mot bi di dobbon
kon bu ngeen deglo ak bu ngeen xolé bu baax fofu xamné ben jim neku fa te bu ngeen delo tamit ni mokk lire du ngeen fa deg jim kon fi dañuy wax tamit encore zero jim dubul moy feri ours ok neuvième mot bi di jidaron kon bu ngeen xolé bu baax xamné kon fofu harfu jim ñona fa bu ngeen delo ni mako lire deg ngeen tamit harfu jim kon dafa nek première lettre mot bi ni kon fi dañuy am ben jim ñu commencé ji lañ wax kon fi kasra lañ am ñu marqué ju souf kon ben ji jidarun jidarun moy firi ben mur dixième mot bi sa'atun kon bu ngeen xolé bu baax gis leen fa ben lettre bu nuru jim bu ngeen delo tamit deglu leen ma prononcer ben lettre bu nuru jim kon fi zero jim lañ fay am sa'atun moy firi montre onzième mot bi jaradatun kon bu ngeen xolé bu baax xamne fofu harfu jim ñew na fa bu ngeen delo tamit da ngeen deg ne waxna harfu jim kon jim bi mi ngi nek encore une fois ci commencement mot bi ni kon fi dañu am ben jim ñu commencé jaradatun la wax kon ñu commencé fatha ja jaradatun moy firi crique 12e mot bi jobnon kon bu ngeen xolé bu baaxa baax di fi gis harfu jim ñu bind ko bu ngeen delo tamit da ngeen deg ne prononcer na harfu jim jobnon kon tam mi ngi nek ci commencement mot bi ni kon fi dañu am ben jim bi ñu commencé jobnon la wax kon damma lañ commencé ñu am ben jobnon moy firi fromage deuxième exercice bi indi won nañ lu tollu ci 9 mots yo xamanteni indi na signification bi ci français ni waye liñ ci bëggoon surtout moy comme yépp am nañ jim ngeen jëm ñu bindal jim ba ak nañ ak jim ñu indi masque ba nek ci jim bi premier mot bi waxon na moy shajaratun kon suma xolé bu baax fi dama am jim bi ci millier mot bi kon dama koy tak te lettre bi ko jitu bañul bokul ci lettre yi nga xamantene dara du tak sen ginnaw kon damay takale jim bi ak lettre bi ko jitu ni takale ko ak lettre bi ko top kon ma am jim bi nga xamne day nek ci millier mot bi takale ñaar takalo ñaari lettre yi ko sekk yep kon ma am fi jim ma tombe ko ni mu nek jim shajaratun kon fofu fatha la fa am kon lolu moy premier mot bi di firi garab deuxième mot bi ñu waxone jabalun kon mom ci tebi mot bi la nek kon dama koy bind ni takale ko mot bi top ci mom dali tombe mais jabalun la wax jabalun kon fort min fatha mo fa nek di firi montagne troisième mot bi ñu wax jamalun comment tan mi ngi nek ci première position mot bi mor ko takal ak mim bi ni tari tombe legi pour masque bi jamalun la wax jamalun kon tamit mom fatha encore mo fay nek quatrième mot bi faljun kon mom dafa nek ci fin wu mot bi waye ndax lettre bi ko jitu
da bok ci xaraf yi nga xamantene ken dara du tax sen ginnaw dedet kon lam mo fa nek de meuna takale ko jimbi kon dama koy takale def ni dali am ji leg pour masque bi fal jun la waxon kon fofu ma ngi am tanwinu damma fal jun 5e mot bi fal jun moy fi di neige wala glace 5e mot bi di jaron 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 kon boba fofu dama am ji ci commencement wu mot bi ni waye boudé masque bi jaron la wax kon fatha mo fa nek waye waxuma jaron waxuma jaron nako boba dama takale lambi ak rabi ni waye jaron la wax kon dama ko xecc kon ji demé comme sama bëggé xecc fatha alif la fay ok correct ma am ja kon jaron non lañ koy bindé mu nek muy firi voisin un voisin 6e mot bi hujraton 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 kon dafa nek ci milier mot bi waye ndax lettre bi ko jitu day bañ ko takalo ak mom dedet kon mom bokku ci lettre bi ko jitu bokku ci lettre yo nga xamne dara du tax sen ginnaw kon dama takale jimbi ak lettre bi ko jitu ni muy xabi ma bind jim takale ko ak lettre bi top muy rabi ni dali tombe waye hujratun la wax kon fofu sukun la fa am hujratun nga xamne moy firi une chambre ab nek 7e mot bi masjidun masjidun mom tamit ni ngi nek ci milier mot bi waye nax lettre bi ko jitu da bok ci juroom ben yo nga xamne da lu tax sen ginnaw dedet kon damay takale sin bi ni ak jim bi takale ko ak dal bi ko top mu nek ci milier mot bi takale ko ñaari moy ko sekk ñaari haraf yi ko sekk yep waye masjidun la wax kon maska bi kasra la nek ci souf ni masjidun di firi mosquée 8e mot bi rajulun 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 mu nek ci milier mot bi waye ndax lettre bi ko jitu da bok ci juroom ben lettre yo nga xamne da lu takaliko ak ñoom ankay cette fois ci da bok ci juroom ben lettre yo nonu kon dama koy bind melni kuy bind ji yim ci commencement wu mo du mako takale ak mo bi ko du mako takale ak haraf bi ko jitu comme ma def jim fi dadi am jim ci milier mot bo xamantene juroom ben lettre yo nonu dañ ko jitu waye rajulun la wax rajulun kon masque bi oula muy damma bi rajulun di firi un nom 9e mot bi comme niñ ko commencé di def legui rek moy haraf yu jang rek di gëna pratiquer ndax moko nam de dañuy indi ay mots yu composé ci haraf yi ñu jang ci leçon yi ñu wessu ñeen mën ko bind sen bop kon mot biñ indi tay moy tajun tajun kon buñ xolé buñ commencé ci commencement mot bi kon tajun lañ wax kon harfu ta la fa ñu am ba paré ma am ta ci commencement mot tajun kon dem ko def ak fatha mais ndax ta la wax wala tajun la wax kon ta bi dañ ko xëc lan muy xëc ci ta alif kon dama ci yokku alif tajun kon amna ta bi mu dessen ma jun jun bi kon da fay ñew ci fay wu mo bi waye ndax lettre bi jitu jim
nangou nako takal bokk na ci juroom ben lettre yo nga xamne dara du tak ci ñoom anké ci la bokk alif ci juroom ben lettre yo nga xamne dara du tak seen ginnaw ci la bokk kon demé bindi jin bi mu indépendant ci fin bi ni waye ta jon la wax kon numu kay mansé tanu yinu damma muy ñaari uyi ta jon di firi une couronne kon non lañ koy bindé ta jon kon lo mo nekkone correction exercice yi ñi am yakane lèr na xamé nañ légui harfu jim bu baaxa baax xamé nañ ñing koy liré xamé nañ ñing koy bindé bu amerique da fay lay inshallah mané sa wala ci groupe bi wala ci commentaire luñ ci mëna lèr inshallah dañ ko léral assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.